waruñu répéter lu bon lu fi amoon kon da ngay nangu ne yenn yi ngeen def kon baaxul woon. Oui parce que boo barricadé kër jàmbur pendant 55 jours sans aucune décision de justice wala sans aucun argument juridique loolu c'est pas normal. te rafetlu woon de. déjà moment il faut que ñu d'accord ci leen. Sénégalais yi ñoo constaté woon c'est lu ñoo xam ne mën nañu considérer comme c'était des dérives barricade Sonko wala d'autres choses qui sont passées Sénégalais d'accorduñ ci woon pour ñoom Sénégalais jàpp nañu yenn actes yu régime bi passé doon def yooyu jaay doole la. Sénégalais wax nañ ko Sénégalais yi ñu opposants politiques yi jaay nañ ko Sénégalais yi ba Sénégalais yi jàpp ne loolu jaay doole la donc Sénégalais jële fi loolu. Nous sommes dans un contexte différent nous sommes en 2025 li ngay wax ni Sénégalais ils ont sanctionné ñi doon def loolu jëlee leen fi teg fi ñeneen c'est pas pour ñu répéter la même chose c'est pas pour ñu répéter la même chose. Il y a eu dans le régime de Macky Sall am na yu baax lu bëri mu def ci réew mi je suis d'accord nous l'assumons pleinement am na yoo xamante aussi des choses qui n'ont pas été bien loolu ni da ngay assumer régime boo gis dafa am lu baax ak lu bon am na ay dérives ci am gouvernement c'est plus de 40 ministres c'est une solidarité gouvernementale lépp lu ministre def ça engage tout le gouvernement même boo ci d'accordul même boo ci àndul même boo ci amee beneen gis-gis ça vous engage da ngay am solidarité gouvernementale amul non décision jël ma ko ministre bi moo ko jël wala diw moo ko jël da ngay assumer nous assumons tout ce que nous avons fait dans le régime du président Macky Sall te li ci gën a bëri njëriñu askan bi la li ci gën a bëri ñu ci def jàpp naa ne man njëriñu askan bi la. mais dafa mel ni dégg naa la nga ne waruñu répéter lu bon lu fi amoon kon da ngay nangu ne yenn yi ngeen def kon. baaxul woon oui bien sûr man li ma wax leer na. comme barricade Ousmane Sonko 55 jours. oui. Ah bon? Parce que boo barricadé kër jàmbur pendant 55 jours sans aucune décision de justice wala sans aucun argument juridique loolu c'est pas normal. mais maître lu tax ngaa ñëwoon loolu jamono jooju. man nee naa la man j'étais membre d'un gouvernement. oui dafa am la solidarité gouvernementale je l'assume acte yooyu gouvernement bi teg mais n'empêche que booy analyser avec le recul booy analyser mën nga comprendre effectivement fii peut-être y a eu un abus peut-être que fii mënoon nañu ko éviter. Ça aurait pu être évité mais c'est des erreurs du gouvernement mais c'est solidaire c'est tout le gouvernement du Macky Sall du keneen ñun ñëpp la c'est tout le régime donc aujourd'hui boo gisee tey jii ñuy tere ay nit ku mu ti doon voyager wala génn dëkk bi te amul benn procédure sa ci bu la concerné mais dañ koy ñaawlu. te am na ay sénégalais yoo xamante ne sax amuñu woon sañ-sañ ay jamono dugg ci réew mi tax dañ naan leen wax seen liste mi ngi quelque part bu ngeen duggee dinañ leen teg loxo. peut-être am na peut-être boobu yëpp pataaral tamit amoon est-ce que tey pour cohérence rek mënoo leen woon nopp ci comme ni ngeen ci woon noppee woon ci jamono ji ngeen di yore régime bi rek. soxna Aïda il faut ñu xam qu'est-ce qu'on veut pour notre pays. oui Sénégal day évoluer di changer régime bi di gën a démocratique normalement parce que nous sommes Sénégal dans la mentalité nous sommes tous de grands démocrates. parce que ñu supporter la critique et ça nit wax lu la métti saa Mouhamed Diallo dafa analyse yu métti sax nga toog nga supporter ko Babacar jaar fële dox loo xam ne boo ko da ngay bëgg a dugg suufu lal bi mais nga muñ ko supporter ko ne xam ne peut-être liggéeyam lay def ak xelam loolu la ko jox loolu lay def c'est ça la démocratie da ngay mën a supporter la contradiction mais fii bu fi kenn taxaw naan woy waaw yéen fi nekkoon lii nii doon ngeen def lu gën a graaw wala doon ngeen def la même chose donc on va continuer comme ça le Sénégal. Donc à quoi bon de changer de régime fekkee lii tout ça pour ça parce que tey ce que les gens oublient tey Ousmane Sonko moo yor leng bi di tëj di tijji di tere ñu voyage ak yooyu. Ousmane Sonko la. oui mais c'est le premier ministre chef du gouvernement. yoon nag dans tout ça. non aujourd'hui Mansour Faye ban yoon moo dal ci kawam. autorité rek la ñu wax autorité administrative. les décisions administratives. pas autorité judiciaire autorité administrative moom c'est le chef du gouvernement. c'est le chef du gouvernement Bassirou Diomaye Faye chef de l'État donc Ousmane Sonko chef du gouvernement moom lañ ki imputé fekkee du moom na génn ne du moom niyewu ko donc léegi lan lañ war Sénégal bàyyi xel régime bi 4 ans moo ci des. 4 ans. 11 mois lañ defagum. 11 mois lañ defagum. mun naa ne sax dernière année bi sax année électorale la mun naa ne 3 ans moo ci des. 3 ans. te bugguma ëllëg régime bi ñëw 2029 jëm 2035 di répéter la même chose contre Ousmane Sonko contre El Malick contre des DG aujourd'hui qui sont dans le régime de Pastef il faut
que ñu arrêté loolu te on avait espoir que ñoom bu ñëwee surtout c'est des jeunes quand même. léegi daal waa APR rek ñoom bu leen kenn laal daal bu kenn. non waxuma xam nga boo leen kenn laal xam nga Sénégalais ils ont besoin de savoir comme il y a beaucoup de coow lu bëri na ci seen deniers publics yi xaalis fu mu jaar Sénégalais ils ont besoin de savoir. mënoo ne bu kenn laal kenn. mais nañ teg ci yoon rek. mais dans le cadre administratif ak ci doxalinu gouvernement est-ce que tamit lii amul lu muy wane que ne malgré 12 ans yi ngeen fi def ci côté administratif amul benn évolution bu ngeen fi def. parce que s'il y avait autant de reformulation dans le cadre de ces lois administratives est-ce que dinañu doon yegg ci certaines décisions yoo xam ne c'est aussi banal wala même beaucoup de failles yu fi nekk. non xam nga c'est la même administration qui est là c'est la même administration. lan ngeen ci bay ba lu mel ni du mën a yegg si en 2025. xam nga c'est l'administration des hommes yëf nit ñi la et d'ailleurs moi je lance un appel à l'administration sénégalaise. aujourd'hui oui parce que ñoom administration sénégalaise dafa war a neutre et d'ailleurs l'administration est neutre en principe l'homme politique tey moo am décision politique bi foofu mën na am changement keneen ñeneen ñëw beneen courant beneen parti politique wala beneen coalition ñëw jël réew mi mais ñoom administration bi dama leen di ñaan. salaam gars maa ngi leen di ziar bu baax a baax bu fekkee abonné go abonné nga like partage vidéo bi tey Moussa Bocar Thiam la leen indiloon tey déglu ngeen vidéo ba mu jeex yaakaar naa am naa yaakaar ne déglu ngeen ko bu mu jeex déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Moussa Bocar Thiam loolu la wax quoi kii nii di wax tey moo nekkoon ci gouvernement Macky Sall moo tëjoon réseau yi kenn mënatul connecté wu fenn kenn mënatul dugg YouTube TikTok kenn mënatul connecté ci benn réseau moo tëjoon réseau yi quoi bu gars yi obligé télécharger VPN pour di am connexion nice kii la quoi kii nii di wax nii tey nee na tamit li nga xam ne gouvernement Macky Sall moo ngi fi doon def lu ci bëri baaxul du yoon quoi moo tax ñu sanctionné leen bàyyi leen jëlee leen fi indi ñeneen nee na liñ bëri cadré woon kër Ousmane Sonko 55 jours nee na loolu du yoon jaaduwul quoi te moom foofu moom woon ci seen gouvernement noppi waxul dara ba léegi nii mu ne day soog a wax quoi te suba bu élection amoon suba mu génn campagne waa Macky Sall yi te ñoom nee nañ liñ def lu ci bëri baaxul quoi jaarul yoon moo tax sénégalais yi sanctionné leen bu jëlee leen fi suba bu élection amoon mu génnaat ne day campagne pour ñoom ñu jëlaat réew mi quoi ñoom ban nit lañ jàppee sénégalais yi quoi pour ñoom sénégalais amuñu xel mais dëgg la tamit am na ñoo xam ne ci sénégalais amuñu xel quoi am na ñoo xam ne ñoo taxaw di leen défendre ba léegi nii te ñoom ñuy génn naan ñoom liñ def baaxul am ñoo xam ne ñoo ngi génn di leen défendre ba léegi nii laa leen di wax nii te suba bu amoon élection ñoom ñu génn campagne at te dana am ñoo xam ne ñoom la ñuy voté laat ak ñoom liñ def ci réew mi yëpp bu assumé ko parce que démb rek la Mansour Faye bëggoon génn xaw ma fu mu bëggoon dem gars yi ne ko mënoo génn réew mi gis ngeen lii moo am Sénégal quoi man yenn Sénégalais yi man fu ñuy xalaatee laa xamul quoi pour lan yéen ngeen bëgg a jàppee seen bopp ay mbaam quoi xaw ma ay mbaam ngeen bëgg a jàppee seen bopp xaw ma ay dof taxaw di défendre ay sàcc ñoom ñu assumé ne ñoom sàcc nañ liñ def du yoon lépp loo xam ne xew na ci réew mi ci lu bon ñoom la assumé nañ ne ñoom la ñu ngi wax waxi sàcc am na ñoo xam ne génn nañ ne ñoom ñoo jël ñoom ñoo sàcc ñu ngi wax affaire rey am na ñoo xam ne ñoo ngi wax ne Macky Sall li mu def jaaduwul liñ teg Ousmane Sonko gis ngeen waa ji Moussa Bocar Thiam génn nañ ne du yoon du dëgg du yoon léegi ñi nga xam ne ñoo taxaw bëgg leen dëkk di leen défendre chaque jour ñooñu noonu boo leen doon wax dara yow tey lan nga leen di wax est-ce que ñooñu ay nit normal lañ quoi yow yaa ngi défendre sàcc boo xam ne assumé nañ ne moo sàcc yaa ngi défendre reykatu nit boo xam ne assumé nañ ne moo rey quoi ak tooñkat boo xam ne assumé nañ ne moo tooñ léegi yow nga taxaw ñàkk sa ñàkk jom taxaw naan da nga koy défendre quoi yow léegi non man loolu moo ma si gën a métti Moussa Bocar Thiam nag li nga xam ne yaa ngi koy wax tey jii nii gis nga boo ko waxoon ci jamono yi Macky Sall foofu lay safe quoi foofu lay gën a neexee tamit foofu ngay gën a nekkee jàmbaar yow Moussa Bocar Thiam da nga taxaw nga ne ci élection yi nga taxaw ne benn wolof bu votel ku dul Macky Sall da nga ko digaale ak yow yaa wax loolu noonu képp koo xam ne dëkk nga ci dëkk bi voteloo Macky Sall après yéen da ngeen ko digaale quoi yow yaa ko waxoon quoi yàlla def ñu wula leen foofu ay wuli yu baax ba ngeen bëgg a dee léegi yéen bu ñu leen waxee yéen wax leen lan ngeen war a wax yéen yàq ngeen dëkk bi yëpp ñii daw nañ
ñu ñëw fi mais ñemewu ñoo wax yow ak li xew ci réew bi yëpp ak at yi ni dëkk bi méttee yow ak sa morom yu bari ngeen nekk ci gouvernement bi waroon a génn wax dëgg waroon a génn leeral dëgg bi dafoo leen ko de ngeen ànd ci rek di ratatati tey jii nii nga ñëw naan assumé ngeen ne li ngeen def du dëgg du yoon loolu est-ce que tey nga ko waroon wax Moussa Bocar Thiam genn nga rek waaw fu ñu la jëmale rek foofu ngay jëm jarul sax may wax ci yow quoi lu bëri ndax mooy loolu xam naa mooy loolu waaw jegam yow lañ waxoon coupé internet bi dem nga coupé ko buñ mujjee télécharger ay VPN di connecté wu man daal dama waaru quoi man dama xamul man nan laa war a def quoi man comprendre ma lu bëri ci dëkk bi quoi man merewuma kenn ñi nga xam ne ñoom laa mere ñi nga xam ne ñooy taxaw di défendre gaa yooyu noonu ba léegi laa mere